ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek la. salaamu ala ashrafil anbiyaai wal awliyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ba gën a sell muy nuyu lislaam bi ñu suñu borom subhanahu wa taala boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi, ñu ngi leen di dénk ak ragal yàlla, di ko dénk suñu bopp. ragal yàlla mooy menn mbir mi nga xam ne mboolem yonente yi njëkkoon la ko dale ci aadama ba ja muhammad alayhim salaatu wassalaam moom la leen yàlla yabaloon ñu andil ko nit ñi. amul lenn loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala jaral na ko li ko nit ñi ragal ko jaral. mboolem yonente yi njëkkoon yépp lam leen yónni woon mooy boo demee ngeen nit ñi nañu ragal yàlla ci seeni jëf. alquran dafa wax ne wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. dénk nañ leen yéen nit ñi, yéen ñii nga xam ne yéen lañ jox alquran ak ña ko njëkkoon ña leen njëkkoon, ña tase woon ak Muusa, Isa, Daawud, Suleymaan, kum man di doon ci yonente yi lañ leen digaloon ñu jottali ko nit ña mooy ak ragal yàlla. mbokk yi, ak ragal yàlla mooy li mën a dox doomu aadama bi ak mu tàbbi ci ay ñaawteef. ndax doomu aadama bu ne mën ngaa wéet ak sa bopp ci barab na nga bëgg a jëfandikoo népp nga jëfandikoo ci li feeg ak ragal yàlla nekkul ci yow rek bii dox baaraat bii dox sa diggante gi lépp lu ñaaw rek moo di ak ragal yàlla. soo fexee ba am ci lu mu tuuti tuuti lu làmboog yow foo man di toll dana la jàjji ne la bul def lii, defal lii, yamal fii. ndax kat mboolem loo jëf mbir la muy tënk, bis danañ la ko leeral. yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaksibuun. dana am bis boo xam ne cër yi doon jëf mooy seede, du làmmeñ dañ koy kaste, du wax. loxo bi jëloon bët bi xooloon lu war a xool, nopp yi ko déggoon, lépp la suñ borom di teewal ci kanamam tuddloo ko ba nit ki di ko yedd naan ko yéen lu tax ngeen may jaxaseeg suñ borom te ba ma koy jëf yéen a àndoon. cër ya tontu ko ne ko antaxana allahu alladi antaxa kulla shay. yàlla mi ñu tuddloo kat waxloo ñu kat lu mu waxloo nga wax te moo ñu waxloo ko. nañu xam ne ragal yàlla moo di jëm sa kemtulay kattan nga jëmale ko ci def li la yàlla digal, moytu li la suñ borom subhanahu wa taala tere sa kem kattan. nañu xam ne àddina gii ñu nekk du dëkk, du kër bu ñuy sax. ku nekk mën nga ko xool ci sa bopp, ku ci sa ñaari waajur yépp di dund it sa ñaari waajur yooyee seeni ñaari waajur dundun. ku ci amul doom wala soxna wala mbokk mu fi jóge yépp am nga sa waajur wala sa maam wala sa ku la jege koo xam ne ku seeroon la ci yow te gisatoo ko te xamoo ci lu mu nekk, xamoo lu yàlla di jëflante ak moom. te suñ borom subhanahu wa taala ku am fulla la. li jaral mu yónni faqaqadun min al ulufi yaa rajul ni ko suñ Tuubaa waxe téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent mu yónni ko ci ay doomi aadama ne leen nañ ragal yàlla. kon loolee ñor na ko, loolee ñor na ko. mi ngi leen koy bàyyiloo xel. na ngeen xam ne dund gii ñuy dund ab diggante la te ku nekk xamoo li la yàlla àppal nu mu toll. li nga ci amakus néew muy ay as waxtu ngal la na nga ko jëmale ci topp yàlla, bàyyee ko ak sa bopp te wakiilu ci moom te ragal ko ci sa biir ak ci sa bit. te lépp loo jëf kat na nga xam ne da nga ko fekk ci yàlla. bu dee lu baax la alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla dana la ko fay, da nga fekk gën ji faykat. bu dee lu mel neneen nit da nga fekk aji maandu joo xam ne
ci yërmandeem rek nga mën a mucce waaye nañu rafetal suñu diggante ak suñu borom te àddina bañ ñoo wor seytaane bañ ñoo wor nañu rafetal suñu diggante ak sëñ bii nga xam ne moom lañ topp muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dundam gépp sëñ Tuubaa booy xool ay mbindam lim ci dénkaane ci ragal yàlla lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp ko dundam gépp bindam mépp ci ragal yàlla rek la ko tënk la ko doon dénkaane booy yëru mbindam da ngay dem ba xam ne réere sëñ Tuubaa moo fi nekk waaye képp ku bëgg lu baax bëgg ajjana bëgg texe àddina ak àllaaxira sëñ Tuubaa misaal la ci moo xam ne mësuñoo gis ku ni mel la ko waral nag mooy moom moo ko waxal boppam mbooleem lu muy dugg da caa jiitaloon ak ragal yàlla kon ñun ñii ne ay taalibeem lañu nañ ko roy ci ay jëfam lim bindal boppam mu ñor ko mu dénkaane ca taalif ca sànq ci ak dundam nañ ko roy ca loola te mooy tandiku dégg gi ak nettali yi tënkuwut fenn sëñ Tuubaa waxal na boppam lu leer banaytu taatiya bittibaaci bizikri wassunnati wal ijmaaci salabtu bilkitaabi walxadiisi wa bittuqaa aslihata alxabir nee na sama topp lépp maa ngi ko tënk tabax ko ci topp téereb yàlla bi topp sunnaas yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na mboolem fiir yu cheytaane fiiroon ci kaw suuf ci samay jamono ñaar laa ko raxale fiir ya mooy ragal yàlla ak tënku ci sunnaas yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na it ab taalibeem mboolem loo xam ne yaa ngi koy sàkku ci àddina mi ngi la koy tënkal ci baatub ragal yàlla na nga ko takkoo rek takkool ak ragal yàlla boo takkoo ak ragal yàlla da nga am mboolem loo sàkku ci àddina da nga am loo sàkku ci àlla li ngay sàkku ci àllaaxira mi ngi ko doon dénk taalibeem bu ñu doon wax Ahmad wa baadu faalam ya aqi ya ahmadu xafidana min albalaa'i alsamadu bi anna xayra ma bihi alabdu ishtagal fi muddati alxayaati taqwa allahi jal nee na ko Ahmad ni mu ko dénk la ko dénk murid yépp ginnaaw bu mu ko ñaanalee ñaanal ñu yàlla nañu yàlla musal ci balaa ak tiis nee na mboolem yiw wu nit di sàkku ci àddina wala ci àllaaxira na xam ne yàlla mi ngi ko tënk ci ragal ko ci ragal yàlla la yàlla tënk mbirum àddina ak mbirum àllaaxira sëñ Tuubaa mi ko jiitaloon ci ay mbiram de mboolem xat-xat yu mu mas a jaar yàlla génn na ko ci te mu am ca ndam nag lu rëy lu leer ñëpp kon ñun ñii nañu topp sëñ bi ci nañ ko war a toppee mooy niñ ko war a toppee mooy fiñ ñu yam loo ci topp suñ borom subhanahu wa taala nañ ci yam la dox digganteem ak boromam ëllëg nag ak may bu ko yàlla defal la loola diggante yàlla ak jaamam la waaye ñun li ñu war a lijjanti rek mooy nañu xam fi ñu war a teg suñu tànk ñu bañ koo romb Sëñ Tuubaa teg ca ne ko bu ma la waxoon ne capitalu doomu aadama moo di ragal yàlla su ma la waxoon ne njariñ li nit di am moo di ragal yàlla su ma la waxoon ni lii muccal doomu aadama ci àddina ak àllaaxira moo di ragal yàlla su ma la waxoon nee naa la lii texeel nit àddina ak àllaaxira lii tax ñu mën koo boole ca lañuy ca kañu ñañu rammu ëllëg moo di ragal yàlla nee na moo it jumtukaay waruwaay bi ngay war ngir jëm ci ay kawe jëm ci ay makaarimal axlaaq jikko yu rafet jëm ci ay tedd nga lépp maanaam la jumtukaay ba la fay yóbbu moo di ragal yàlla wa huwa rasul maali wa huwa almanfau wa huwa alladi yunji alfata wa yashfau wa huwa wasilatu alula walkaramu wa huwa wasilatu alhuda wanniamu moo di jumtukaay bi lay yóbbu ci ak njub moo di jumtukaay bi lay yóbbu ci ay xéewal yu du dakk ba faw mooy li nga xam ne mooy fegal nit ci sukuraat su metti moo koy fegal tartari malaayika yu doy waar yi dikkal nit ku jubadi moo koy fegal tartari mbugalum bàmmeel moo koy fegal tartari pang bi ñuy pang doomu aadama ëllëg yawmal xiyaam kon daal li gàttal ak guddal gi lépp dañu xam ne ragal yàlla mooy muccukaay bi lépp looy def na nga ci nax sa bakkan ba jaarale ko ca fa yàlla bëgg bu boobaa da nga ci am ndam
wa huwa alladi yaqi lada almamaati walqabri walxasri min al afaati doomu aadama nag bu muccoo ci ak dundug addinaam mucc ci fa muy faatoo mucc ci bàmmeelam mucc ëllëg yowmal qiyaam mucc na te seetut dara yooyu jaaruwaay rek mooy jaaruwaay yi jar a ragal jaaruwaay yi jar a waajal jaaruwaay yi jar a bàyyi xel te mboolem loo bàyyi te yàlla tax nga xam ne da nga caa xool ak ragal yàlla rek bàyyi ko suñu borom dana la ko wecceel leneen lu ko gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci xadis innaka la tadaa shay'an lillahi azza wa jalla illa baddalaka allahu bihi ma huwa xayrun lak doomu aadama du bàyyi dara te yàlla rek tax mu xool ci ak ragal yàlla bàyyi ko lu dul suñ borom subhanahu wa taala dana ko wecceel loolee leneen loo xam ne moo ko gën ci moom moo ko gën ci ëllëgam yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin